Xaadim di balu xàq bokk yépp di leen baal waaye di ñaan yàlla boole nu jéggal di ndokkeel bokki jullit yeeg bokki taalibe yépp ci weeru màgg wi nu génn ak bis bu màgg bii nu ne di ñaan yàlla nañ ko yàgg teewe luñ ci jaamu yàlla na yàlla nangu ko luñ ci rëccile ba def ko ci safaan yàlla na sa borom jéggal nu ko ci barke Seyxna Ahmadul Xaddim di ziyaara mbooloo mi yépp nag ku fi nekk kum mën a doon rek ñoo ngi lay jox cër yaay wax ci suma waxtaan yu bari ni bi ñu jàngee wala xadd karam naa bani aadam rekk lanu noppee xam doomu aadama ju teddadi kon ñoo ngi jox nit ñépp cër yàlla moo wax ni dama teral doomu aadama te wutalu ko xejj ak seen ñépp la yàlla teral ñoo ngi jox ñépp cër di beral ab nuyoo nag akub ziyaar sunu sang yu baax yi bokk ak ñun jotaay bi te njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba te ànd ak ñun liggéey bi ñëw wekk li sinu fi kulóoral nu jotaay bi Seydina Ousmane Mbakke moom Sëriñ Maam Cerno Mbakke moom Seydina Ousmane moom sëñ Daaru Musi sëriñ bi ñoo ngi lay ziyaara bu baax Mbakke yaram di la jox cër bu baax a baax di ñaan yàlla mu guddal sa fan wéral sa cër ay bàyyi la ci sa wetu way jur wi ba nga màggate fi kanamam yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ngeen màggate fi kanamam yéen ci barke borom Darul Mooti barke Cheikh Ahmadou Bamba moom liggéeyaa konu borom Touba la boo xam ni moom borom daru loo ko ñàkk xam ni liggéeyaa konu borom Touba la ñun nag yàlla dogal na nu am ak moom jaxasoo booba kenn xamul Saliou Samb moom bi muy jaxasoog ñun kenn xamuñu ci réew mi ñuy liggéeyal sëñ bi mu jàpp ni moo nu war a yor nu ne mu koy taxawee ci ñun ca booba te fàttewunu bàyyiwunu bërki démb ci màggaluk Darul Mooti bi ma ñëwee di ko ziyaara maa ngi yaakaar ni yow yaa ma jële ca jumaa ja indiwaat ma ci kër gi yaakaar naa sëñ maam Cheikh mi ñàng laa fekk muy bayaan foofa waaye bi ma yegsee nuyu ko ci biir jàpp ni damaa war a dellu daaru ndax dama ko bëggoon a gis rek ziyaara ko daf ma woolu yóbbu ma ci jumaa ji nu ànd fa ba mu julli ba noppi mu door maa yabalaat ci kër gi ma fekk ko fi ba mu fekkaat ma fi ñu waxtaan lu yàgg mu door maa bàyyi te bis boobu ku ne xam na ni amul jot waaye fonk koy liggéeyal sëñ Touba moo nekk ci moom ak fonk doomu aadama yàlla na yàlla bàyyil na ko fi sëñ Maam Cerno yàlla na yàlla bàyyil na ko fi maa ngi nuyu bu baax sëriñ Murtada Mbakke moomu nga langal muy doom ci yow ndax sëriñ Saalihu Mbakke mu sëriñ Falilu mooy maamam sëriñ Saalihu Mbakke
mii maamam sëñ Fallu Mbàkke moo ngi ko tuddee maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor maami kii toog borom Daaru Xafoor la ko sëñ Fallu Mbàkke tudde sëñ Fallu moo baax sëñ Fallu mooy makaarimul axlaax way juru sëñ Saliou daa seeti woon soxna su tudd soxna Astu Ibasi di soxnas sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor di way jur ci moom mu gane ji ko sëñ Saliou Mbàkke feeñe fa sëñ Fallu ca rafetal ga mu wax ni tur wi duma ko moyale borom Daarul Xafoor tudde ko borom Daarul Xafoor mooy maami kii to meneen sëñ Saliou mi nuy wax sëñ Saal Baay Fall kooku la sëñ Fallu tudde sëñ Saliou borom Tuubaa ay sëñ Saliou maami kii borom Daarul Xafoor mi bokk ak maam Seera Fall ñaari way jur lan ko tudde ndax daa ganee jamono këram daa ganee jamono Daaru Xafoor ñoo ngi lay jox cër bu baax Mbakke yaram sa maama baax sëñ Fallu Mbakke seen jotaay boobu nag war naa mën a nekk ndax sa maam rek ko waxoon ni Baay Cerno jàngal na nu ban ni ar mu yar nu ban ni nër waaw ay faral di wax ni sëñ Touba bu doon nit la Cerno Ibra Faati lay nirool ndax ñi bëgg ñu wuutu ko moom Cerno la leen yarloo waaw ko si télévision bi bërki jëm bu am dégg naa ci sax ay nit ñi naan ma am na ñu ciy wax waaye man xam nga du ma lire commentaire du ma seetaan man du ma seetaan maa ngi waat ci sëñ Touba ni amul lenn luy daw ci télé bi wala yooyu yoo xam ni daawul bëtu di ko xoolaat ak yooyu wala ñuy wax non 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 damay wax li may wax rek dem dégg naa am na ay wax sax waaye maa waxoon sëñ Touba du nit tey laa ko gën a wax maa ko waxoon ci télévision bi fu ma toog dinaa ko fa wax képp ku ma wan lu mu mas a def lu nit man rek lu mu mas a def lu nit man rek boo ma ko wanee ma d'accord ci nit gi yow sax damay mujj jébbalu ci yow waaw boo amee boo diggante ba am ay preuve daal indil ma preuve yu leer yoo xam ne lii borom Tuubaa ko def ci mën na ko yow ma bàyyi lépp te nga doon sama sëriñ ma topp la sëriñ bi du nit defarul sax ku tolloog nit ñi dara ñaar ñii seen ñaari maam feneen fu ñu wàccoon fu dul kër sëriñ Touba ñaar ñii toog nii seen yaari maam yi fu ñu wàccoon fu dul kër sëñ Touba góor du leen fa yilif sëñ Fallu Mbàkke ak Seydina Ousmane ñaar ñii laa wax morola jërëjëf Mbàkke sëñ Fallu Mbàkke ak sëñ Ousmane laa wax kenn ci ñoom fu mu wàccoon fu dul kër borom Touba góor du ko yilif ci lislaam bi sëñ Touba moo ci bokkul sëñ Ousmane Sam moom soxna Xadi maa ngi lay ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla mu guddal sa fan te wéral la imaam maam Cheikh maa ngi lay ziyaara ñang di la bége bu baax di ziyaara jëmm yooyu bàyyi ko ci sëñ Cheikh Khadim Fall moom sëñ Khadim moom Cheikh Mortala mu maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Diall Cheikh Mortala mooy doomi Cheikh Ibra Fall ji sëñ Touba daan tëjuwaale xalwatu mooy maami Serigne Cheikh Khadim Fall mooy ñaareelu xalifa bu Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Mortala sëñ Abdoul Aziz yàggaa yu baax yi nga àndal maa ngi leen di nuyu Cheikh Ibra moomu nga xam ni day yëngu ci lii nuy yëngu te ciy roy suma jëmm te jàmbaare si lool waxe mu ni sëñ Saliou Samb laay roy te sëñ mag bi wax na ma ay yoon ni ko sëñ mag bi boole na ko ak man ci loo xam ni da koy gis mu yabal ko ci sama jëmm ñun nag duñ ci kenn bu ñu naree gis sunu bopp bu ëllëgee ci suba yàlla na nu faatu tey ci guddi liggéey bii nuy liggéeyal borom Touba ñoo ngi ñaan sans borom buñ ci naree gis suñu bopp suba yàlla na nu faatu tey mu bañ ñu fee fekk ñun sëñ bi rek lañ bëgg di yëg moom lañ bëgg di gis bët bii nu am moom lañ ko xool kee faral sax di wax sumay waxtaan yu bari ni boo bëggee ma gis la da ngay dem taxaw ci wetu ki may xool man kenn rek laa xool man bët bi ma am Ahmadul Mbakki yu laa ko xool boo taxawee ci wetam rek ma lay gis man
man fii laa nekk maa ngi nuyu waa gox bii di aslam yépp kilifa yi fi nekk yépp maa ngi leen di nuyu ndooyum maam Seex Anta maa ngi koy nuyu sëñ Gaawam Sidi Anta Ndiaye sa sëriñ maa ngi lay jox cër bu baax di nuyu sëñ Abdoulahi Guèye mu baax mii di ko jox nuyoo bi jëm ci taalibe yi Seydina Ousmane yi fi ne yépp di nuyu bu baax Sëriñ Assane Seck mii nga xam ni at mu yàlla sàkk bu ma jëm see ci wet gii waxuma la bis bi sax waaye yeneen bis yi sax ci moom lañ koy jaar bis yi am ci aslem te ma ciy ñëw daanaka ci jëmmam lañ koy jaar moom mi te da koy liggéeyale sëñ Touba ci sama jëmm rek su ma juumee ba jéem koo jox dara sax day mel ni ku tàng ci man te ay koppar xam ngeen ni mu demee gaa yi waaye moom su may wut ay koppar di ko jéem a jox sax day tàng ci sama jëmm coono bi muy daj ngir ma déplacé woog yépp da koy def addiyee borom Touba rek moom na Saalihu ñëw waxtaane sëñ Touba rek moom li ci des soxlawu ci dara eesan maa ngi ñaan yàlla nga gudd fan Seck maa ngi ñaan yàlla nga wér sëg murit moom lu wér la ci suñu jëm jërëjëf Seck ñi bëgg koppar bari na lool koppar daanaka ñëpp a ko bëgg moom mii waaye moom bu sonnee ci man bala war a xew yépp xew bu ma taxawee di ko jox dara day tàng yàlla na sëñ Tuubaa gàttandu la yi ñuy jot nii dara la waaye sëriñ béngeeg lu kenn xamul yàlla na la gàttandul boppam xam naa jëwriñ dafa wax ni thème bi góor yàlla yi la wax léegi góor yàlla yi man dama ko dul génne ci diggante sëñ Fallou Mbacké ak maam Thierno Ibra Faty ñii duñ fi toog may wuti geneen góor yàlla gu ma leen di waxtaaneel man mbaaxu góor yàlla yi bu fekkee mooy thème bi ku leen neex xalaat leen ko waaye ñaar ñii toog fii duñu fi toog mukk may wuti keneen ku may waxtaane man laa wax ndax pour xamale leen ak ñii toog sax mooy ma wax leen dara ci borom daaru wax leen dara ci sëñ Fallou Mbacké jox leen rajo bi pour ngeen xam ñii toog fa ñu bawoo yàllaa waxoon wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida ñoom dañuy jaxasoog ñun ci seenu mbaax di wàcc ci sunu niveau ci seenu mbaax di defandoog ñun lépp ci seenu mbaax waaye bokkuñu ak ñun li tax bokkuñu ak ñun mooy seen maam yeleen meññi ñenn lañu ñoo xam ne ci àdduna bi kenn ku ci nekk su fekkoon dañoo jël ak dundam rek avisé ko nit ñi ñu liir ko jóg jaar ci kaso du am alkaati du am chef de quartier du atte ñooñu ñoo gën a jub ci àdduna gën a maandu ci kaw suuf si gën fee yaru gën fee ragal yàlla gën ko fee jaamu borom daaru sëñ Touba moo njëkk ci moom borom daaru mu ngi feeñ fukki fan ak juróom ci weeru gàmm maam Thierno Ibrahima Faty bisu alxamis la fukki fan ak juróom ci weeru gàmm 1282 ci gàddaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom daaru listixaaru borom Touba la bi mu àndee ak maam Soxna Faty sa Jóob xam nga maam Soxna Faty sa Jóob ak maam Jaara Buso ñoo bokk menn maam way juru borom daaru wu jigéen ak kii meññ ku tedd ki ñoo bokk menn maam maam Ahmadou Soxna Buso mu maam Maaram moo jur Soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré mu meññi Soxna Faty sa Jóob mu jur Soxna Asta Waalo Mbàkke mu meññi Soxna maam Mariama Buso Jaaratullaahi mii meññ ki ñuy dimbali tey ji ak bu ëllëgee moo tax ca marché yëpp borom daaru ba Baye Moussa Ka wax ni seen yaari maama bokk Baye fa Mbàkke mooy Ceerno ak sëriñ bi
seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke Cerno ak sëriñ bi maam Cerno ànd ak soxna Fati Sa te feeñagul la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax borom Touba ni ko kii ànd ak sa way jur wii de su fekkee ñëw na di góor loo tàmbali dana yegg lu la neex sampal bu ñëwee di jigéen nag bu yeboo nga teelal lem say bagage te xam ni dara du sotti nga xam ni borom daaru mooy listixaaruk borom Touba te booba feeñagul sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xamal ko ni bu ñëwee di góor rek jeex na loo samp mu yegg loo tàmbali mu yegg loo bëgg mu xew moo tax maam Thierno Ibrahima Fati bi mu feeñee Serigne Touba moo fa njëkk sëñ Moussa Ka nee na keroog ba mu juddoo ba takku mooy yuux bu njëkk gi ku feeñ di yuuxu sëñ Moussa Ka ni keroog ba mu juddoo ba takku ser baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante koog baayam ba keroog la Mamor Antana Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba wax naa ni booy doonoy rasulullahi muy sam aliyu mbaa omar billahi bu Bamba doon Moussa Cerno di Haarona seeni biret yooyu la mbir niroo na Birahim Fati Sa mi ci bay ji sëñ Touba moo daw bi ñu toqantal xar permi dugal loxoom ñu toqantal borom daaru mu wër néeg bi nee na la ma fa yóbbu woon mooy sange cëri borom daaru ba du mën a def lu naqar yàlla ba mu laggi ci lu naqar yàlla du ko mën a def maanaam ci bis bi mu feeñee Cheikh Amadou Bamba nee na ci bis bi laa sange cër yi moo tax sëñ Touba du nit de fukki at ak ñett rek la magee borom daaru feeñ mu mën a dem sange cër yi ah kooku nit la nañ bàyyi ñi ñuy xalaat fukki at ak ñett la magee Cheikh Ibra Faati laa wax 13 ans la ko magee jërëjëf Mbàkke bis bi Cerno feeñee la wax ni ci laa sange cër yi mas ngeen a gis fi xalaat rek ci xalaat ku am 13 ans am maturité wu naan damay jéem a sange waxuma laa mu man ko maanaam maturité bi maanaam conscient wu war a xalaat ni kii feeñ war naa mën a sange cër yi war nañoo mën a sange cër yi ba du def lu naqari yàlla ku am 13 ans war naa conscient wu noonu mais kooku du nit waxuma la nag mu mën ko mooy ñëw def ko ndax waxul ni dama doon jéem pour def ko daf ne damaa dem sange cër yi xaw ma dégg nañ maam déet waaw bu sëñ Touba doon nit la bu sëñ Touba bu doon nit majeurul bi Cheikh Ibra Faati di feeñ l'islam topp ko dara moom bi Cheikh Ibra Faati di feeñ mu mën a am audience ci yàlla sange cëri nit ba du mën a tooñ yàlla ñu ni nit la dañ bàyyiwaat xel Cheikh Ahmadou Bamba te waxam yii ñuy dégg gars yi di ko wax ñuy toog di ko càmbar ci suñu bopp intérieurement maanaam yor sa xel di ko yett sa xel di ko sonal ci borom Touba loo ko gën a def nag gën a dof waaye dof googu mooy li lay dimbali adduna bi ak walaaxira waaw loo gën a yett sa xel di ko xeet ci borom Touba de xalaat mbiram yi ngay dégg ci moom nga koy xalaat di ko xalam loo ko gën a yett rek gën a dof ci moom mooy koo xam ne loo gën a xóot gën koo gëm ku dul moom boo soree ci moom gis mu def loo xamante si nii yàgg moom a ci yam ku dul sëñ Touba waaye Cheikh Amadou Bamba loo gën a xam gën koo gëm gën a am yéene ci moom dañ naan miin day tax a yab sëñ Touba loo ko gën a miin gën koo ragal ki la gën a xam sëñ Touba moo la ko gën a ragal borom daaroo njëkk ñëpp sëñ Touba moo ci mujj ñëpp waaye bu ko sëñ Touba masaana woo day làkk kër gi moo daan tax mu yéex a ñëw bu yegsee wax ne li tax ma yéex a ñëw mooy dama doon làkk kër gi ndax ndigal la ma woo te xaw ma ndax dinaa dellu sama këram déet kon moom moomul kër ga Cerno bu ko sëñ Touba masaana woo muy jóge këram day làkk kër gi mooy nee na xaw ma comme borom Touba ma woo rek xaw ma ndax dinaa dellu siwaat fii may jóge moom ndax fu mu yeble rek fa laa jëm
kon naa làkk kër gi. bu ñëwee bu ko borom Tuubaa yeewu waatee mu dellu fi mu jóge woon mu dellu fa bu ko yebalee feneen mu jóge foofa fétal foo ma sa dégg ñun la borom daaru fa la nekk ba mu fay ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa mu ko yebal foofa daa am fu mu jóge woon waaye du fa jaaraat bu ko borom Tuubaa ne fële la bi way juróom mu jigéen di wàcc liggéey Mbàkke Kajoor la fekk borom Tuubaa yebal ko fa mu dëkk Mbàkke Kajoor moom borom daaru soxna Faati Isa Jóob Sëñ Tuubaa woolu ko bu fekk ko Ceyeen Jolof wàcc liggéey ci loxoom mu def ko na yonent bi defoon nday Seydina Ali dencal ko boppam ba noppi ñaanal ko saraxal ko ba noppi door a wax demal ci Ceerno ni ko mu ñëw jaale ma sama waajur nga xam ni borom daaru gannaaw ñaanu soxna Faati Isa Jóob mi ko meññ la ñëw jaale si Sëñ Tuubaa soxna Faati Isa Jóob loolu xam nga mooy lan xam nga loolu mooy lan mooy Ceerno sëñ bee alalam sëñ bi Ceernooy alalam maam Ceerno ëpp ñëpp cër laaj ma lu tax maam Ceerno Ibra Faati moo ëpp ñëpp ab cër xam nga lu tax bi ñuy yoonal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di ko miraas Sëriñ Tuubaa moo wax ni Ceerno ak kaamil bi laa soxla bu leen sédd Ceerno bu leen ma sédd man Ceerno laa doon ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali Ceerno man la doon loo doon nag yaa ko moom sëñ bi alali Ceerno Ceerno ëpp ñëpp cër laa wax ndax moo doon sëñ bi sëñ bee ko wax de sëñ moo wax ni man Ceerno laa doon Ceerno man la doon bu leen ma sédd bu leen sédd Ceerno ci alali sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jox leen ma kaamil beeg Ceerno rek Ceerno bu leen ko wax lii nga moom ci sa waajur man la moom ci alal ji man Ceerno laa moom ci alal ji moo tax maam Ceerno ëpp gaa yi cër di sëñ Musaa Ka nee na Ceerno njëkk a sukk maam Ceerno mooy njëkk a sukk mujj jóg ci baatin pour nga xam ni Ceerno amul morom nag damay tënk rek pour nga xam ni Ceerno amul morom biñ dencee sëñ bi ba mu dellu ku ñu wax sëñ Abdoulaye Diop lew na la Cheikh Moustapha Mbacké yebaloon ci moom ngir mu ñëw ci sëñ bi biñ ko waxee yi ñu ko wax ci ku tedd kii wax nañ ni toog na fa loo xam ne bu ñu fa doon toggub laax ñor na te waxul daal di binni daal ni ko xanaa kon njaareem la ñu dem njaareem lañ jëm sëñ Abdoulaye Diop lew na ni ko Touba la wax de mu ne ko dénkaane daa foor te daa am lu mu ma dénkoon mu ne ko Touba la wax sëñ bi da ko waxoon Ceerno bu dee guddi mbaa bëccëg Touba la sëñ Touba ko dénk woon boppam moo tax mu bëggoon a dem njaareem ngir toppatoo ji indi ko fekk doomam ju baax jamu yar moom ndax ki la yar moom ngay jël pas-pasam moom ngay jël jikkoom doomam ju baax jamu yar di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké lijjanti na ba sëñ bi ñëw Touba moom te kooku Ceerno ko yar suñu toll yoonu murit bi fi sëñ bi jógee ñi sosaat ba mu taxaw muy sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha Ceerno leen yar da daan dëkk ak ñoom barab ñu lakk ko mu xëy làkkaat ko maam Ceerno yegg na ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu Mbacké ak sëñ Baara fekk sàq mu vidd mu bërës ko lal mbàjji dugal leen ñu dallu mu taxaw ci bunt bi ba bët set yegg naag maam Ceerno moo bëgg sëñ Touba yegg naag ñoom ci julli tàllal loxo yàlla ni ko su ma naree laaxaan Cheikh Ahmadou Bamba benn doomam maanaam sëñ Touba naree ñëw ma naan ko sa doom sàngam xabroom a ngi nii su ma ko naree laaxaan maa ngi ñaan nga jël ma mbaa nga jël soxna Faati Isa mbaa nga jël mu daw ball may door a am ni ma jotam boobu suñ mu daw ball rek la am léegi nattal rek ñett yi sa way juru jigéen sa jëmm bopp sa taaw boo xam ne moom rek nga am ñett yi lan lay jaral doomu aadama lan la war a jaral doomu aadama am déet Ceerno mën a garanti ñett yooyu ci doomi sëñ Touba yi Ceerno bëgg sëñ Touba keroog bi mu waxee ni seex si ña ca mag naa leen fa fekk ren fati sa mi ci bayti
nga xam ne rakk yi daje nañ, rakki sëriñ bi daje nañ, seex si ñi ci mag daje nañu, doomam yi ñi ci mag daje nañu. mu ñëw Daarul Xuddoos moom borom Daarul Muxti nuyoo kenn ku ne mu wax la li la war mujje ci sëñ Modou Moustapha wax ko ba noppi gestu sëñ Fallu Mbakke keroog doom yi la mujje daal ni sëñ Fallu Mbakke Mouhamadou Fadilu yaag Mouhamadul Basir ak Abdullahi topp leen seen mag daal ni ko ñun njabootuk sëñ Mbakke Mor Anta Sali Mouhamadou Fadilu xajuñu ci ab néeg te lu nu am topp sunu magana ko may Mouhamadou Fadilu topp leen seen mag bu sunu mag gënee seen mag it seen mag gën sunu mag bàyyi dégg nga wax bi bu sunu mag gënee seen mag it seen mag gën sunu mag bàyyi li la borom daaru wax daal di tàllal ñu tàllal mu ñaan jóg taxaw ni leen maa ngi dellu daaru dootuma waxati asalaamualeykum. xam nga ni kooku Sëñ Tuubaa rek ko mën a yilif maa ngi dellu daaru dootuma waxati asalaamualeykum waaleykum salaam rek laay wax mooy ku ma gis yaa ma seet kooku xam nga ni borom Tuubaa rek ko mënoon a yëkkati di ko jaabanteloo kon kooku doy na. Cerno rek doyoon na waa adduna bi ndax ku mel ni moom amu fi. Alaaji Fallu Mbakke maami kii toog nag moom laa la wax ni moo wax ni bàyyi Cerno jàngal na nu ban ni ar mu yar nu ban ni nër yeenu ban ni jar. Alaaji Fallu Mbakke dama lay wax juróom mbaa juróom benn ci téereb yàlla bii di alxuraan nga xam ne lu dul moom moo la gën. alxuraanul karim lu dul moom moo la gën. muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo déggee turam nag boo muusee da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que xam nga ni julli ci yonent bi rek moo nekk jaamu yàlla goo xam ni boo taqee sobe wax ko yàlla bind. julli ci yonent bi moo gën a wóor lu mu mën a doon lu ne mën nga koo def mu des waaye boo taqoon sobe julli ci yonent bi yàlla bind. accordé sayyiduna muhammad moom rek la yàlla jox daraja yooyu ku dégg turam boo deful da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. kooku la yàlla faral nag gis nga procuration bu fekkoon yàlla da koo bind yonent bi la ko jox. xam nga li ma wax procuration laa wax bu fekkoon yàlla da koo bind sallallahu alayhi wa sallam la ko jox sayyiduna muhammadu rasulullahi la ko jox. wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu sadidul quwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la suma danaa fatadalla. loolu yàllaa nettali di Alaaji Fallu Mbàkke boo ko laajee kañ nga gën a jamono danaan la jàngal naj mi rek mbaa nga jàng Israël bopp Israël. sëñ Fallu mooy koo xam ne boo ko nee kañ nga gën a jamono mu ni seetal téere bi yàlla bi di nga ko gis. boo ko nee fu sa gën a jamono siiwee mu ni seetal téere bi yàlla bi di nga ko gis. boo ko nee ban bis la mu ni seetal téere bi yàlla bi di nga ko gis. boo ko nee ban dëkk nga dëkk mu ni seetal téere bi yàlla bi boo ko nee noo tudd mu ni seetal téere bi yàlla bi boo ko nee looy liggéey mu ni seetal téere bi yàlla bi. Alaaji Fallu Mbakke bàyyi soxna May ak Mbène boo ko laajee kañ nga gane jamono rek mu ni la nettali bu yàlla nettalee riñaanuk rasulullahi rek muy sama anniversaire. yàllaay nettali nag subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazaba al fuadu ma raa afatumarrunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha fa bata yasri wa jibrilu saramahu fawqa al buraqi ila ahsan nihayati bokewuta qad bata yasri wa jibrilu saramahu fawqa al buraqi lima anil waran bahama bokewuta qad bata yasri min ba'di tuhri mudima bisri fil anbiya'i surral amini ma lamini fawqa lamini ila siyaayi bokkewul ak minha la amriya israul ilahu bihi bi ruuhi wal jismi laylan li samawati bokkul ak la antal imamu rusli xat jaa annahum talaqawka fi l israai wal kullu qad salla labista siyabal majdi ya rasulullahi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajazal kulla bokkewul ak xat baata yuxriqu tibaax fi layli haasidil wifaax wal anbiya bi ittifaax laxawhu bi takarrumi waxtaramoohu yonente yi nee nañ sayyiduna muhammad mais respect
taramuhu wa xaddamuhu wa karamuhu wastaslamu tawaaduan wa azamu li xadrihi lmuxtarami tawaadau is arafoo rutbataho wa sarafoo liqaaho waxtarafoo bilfadli wa taqaddumi wabtadaroo bilmarhabi wa sahli wa taaddubi walbisri wa taqarrubi li rabbihi lmukarrimi sëñ Tuubaa kañ la ñibbi mu ni suma li daarihin sama sana xat aba layla fa aba fii layli xabla alfajri yaalamu ma xat kaana fi zari zannafin aw isbaati sëñ Fallu fu sa gën a jamono siiwee mu ni jàngal alquran wallahu yadoo ila daari salaam ban bis la sëñ Fallu mu ni jàngal alquran ya ayuha allazina amano iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasahu ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna foo dëkk sëñ Fallu mu ni allazina amano wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maabi noo tudd wa anna alfadla bi yadillahi yutihi man yasa wallahu zul fadli al azimi looy liggéey wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina bàyyi soxna may ak mbenn moo ma sa joxar bi jumaa ji ñuy door a ubbi palanteer yi jàkkaarloog kër sëñ Saliou moo ubbeeku Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké njibbi àjjana sëñ Fallu ëf rajo bi àdduna wuyu ko mu ni xeer wi ci njëkk man la woon ci ndigalu Cheikh Moustapha Mbacké sama mag ju baax ja wi ci mujj maa koy teg di ko jiite ba mu sopp ma sama dunda gi sama loxo ma téye loolu nit dina ko wax sama dunda gi sama loxo ma téye xeer wi ci njëkk mën a woon wi ci mujj maa koy teg di ko jiite ba mu sopp ma sama dunda gi ma téye ci sama loxo wax ko yomb na de sama dunda gi ma téye ci sama loxo wax ko yomb na de waaye jëfe ko ak a jafe. jërëjëf sëñ Saliou mbokk yi li ma bëgg rek mooy maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul képp ku ma fekk fii teral sëñ Saliou Samb mii li Serigne Touba di séddale yàlla bul si kenn ëppale sëñ Abdou Aziz mbërëm lam bàkk na ba tàyyi ma gis millions yi naaw kon dama bëgg képp kuy dégg sama kàddu muy soxna yi muy góor yàlla yi na fekk fii teral ko ndax ki toog di la wax ci sëñ Tuubaa kooku kenn amul fayam xaalis bi sëriñ Tuubaa moo ko moom li sunu baay bi wax dëgg ju wér kenn la xaalis bi sëñ Tuubaa moo ko moom nañ lamb poset yi lamb poset jox ko addi sëñ Tuubaa mbërëm lamb bàkk na ma seen millions yi naaw ab musique seet taxaw na di way millions yi naaw sëñ Saliou Samb bu toogee dañuy waxtaanal ci borom Tuubaa ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam war nañoo miraasu jox ko li yoroon lépp bañ a desal dara li ci poos yi sëñ Tuubaa moo ko moom ñun borom Tuubaa moo na moom li ci poos yi kon nañ ko jox addi yi sëñ Tuubaa bàyyiwuma kenn laa wax képp kuy dégg kàddu gi rek ñëwal fekk fii sëñ Saliou Samb nga teral ko ma seetaan ma ñeetaan nañ ko jox addi yi sëñ Tuubaa léeg-léeg sax boo ko defee ñu naan lu tax muy jël micro bi waaye dañ ko teral ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ma seetaan ma soxna yi gisuguma leen de nañ lamb poset yi teral sëñ Saliou Samb mii buñ demee ca waale ga dañuy teralaate du joxe addiya buñ demee ci musique bi du joxe addiya buñ ñëwee ci waxtaan yi borom Tuubaa yi war nañoo lamb addi Sëriñ Tuubaa teral ki ñu koy waxtaanal ndax ñun Sëriñ Tuubaa moonu moom li ci poos yi Baye Moussa Ka nee na ko bu dee woon ak demoon ngi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraanu bu Sëriñ Tuubaa demutoon ñëppay dem sawara kon buñ goree li nga xam ne si ne ñoo ko moom muy xaalis bi Sëriñ Tuubaa jox ñu ko war nañ ko delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ndax ñii Sëriñ Tuubaa moo daa leen teral si loxo boppam ñoom jànkuwut xasaayid yi ak waxtaankat yi kon nañ ko làmb teral ko ngir jëmbi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu ko defee ma doog di joxe rajo bi sëñ Saliou àggale nañ ko teral bu baax a baax sëñ Saliou li ma si jublu mooy dama seen ba tey am mbërëm làmb di bàkku ma seen millions yi naaw ab musicien taxaw di way ma seen millions yi naaw te xaalis boobu ñu leen di jox xaalisab Sëriñ Tuubaa la kon jëmm ji bu toogee dañuy waxtaanee ci borom Tuubaa war nañ koo teral bu baax ba xolam sedd loolu rek laa si jublu kon nañ ko teral bu baax a baax jëmm ji sëñ Aziz
kii sëñ Tuubaa moo ma booleeg moom kii du ma toog une semaine te du ma ko gis jëmm ji ci gént sëñ Tuubaa mu ne ma Cheikh Ibra ci gént ma ne ko Mbàkke mu ne ma boole naa la ak Saliou Samb barke Xaadimu Rasuul lu mat fanweeri yoon laa wax jëmm ji barke Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa moo ma booleeg moom ndax man dama doon jàng kuréel ma bàyyi ko di waxtaane borom Tuubaa sëñ Tuubaa feeñ ma boole naa la ak sëñ Saliou Samb conférencier lu mat fanweeri yoon jëmm ji kon Samb maa ngi ñaan suñu borom guddal soo fan maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nga yegg na aw yoon sëñ Saliou ku lay xaar yàlla na xaddi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxtaankat yi lu ñuy bari bari man yow rek laa fan ndax Sëriñ Tuubaa moo ma boole yow jërëjëf Samb yàlla yàlla guddal soo fan. jërëjëf Cheikh Ibra waaw kon xam naa ne ku baax ki dafa amoon yéene biral kàddu waaye xam naa Serigne Sall day mottali yéenam rek jox ku baax ki mu biral kàddoom Cheikh Ibra yow mi nga xamante da nga jël kàddu Serigne Touba bu la waxee fanweeri yoon dafa la booleeg moom xam nga boole ci yoonu murid moo di jébbalu da ngay ñemee jëf ji bul xeeb jëmm ji ci lenn ci wàllu jébbalu bu fekkente nag nu mu tudd jox nga ko sa bopp mu ne déet nga soog a yoo xam nga def nga sa wàll waaye dénk boole naa la diw mooy jébbalu ci diw yonent yàlla Moussa alayhi salaam ak rakkam ju baax ji Haaruna ba mu koy def yonent dafa jébbalu ci moom ci nekk ci ay ndigalam ba la ca kii rot ci kële boo buggee mu rot ci kële li la Sëriñ Tuubaa wax fanweeri yoon xam nga benn yoon dafa doy waaye fanweeri yoon moo di jébbalu boo ko jëfee dootoo gisee Sëriñ Tuubaa wax la ko sëñ Issa yaaram eggali kon bismillah maa ngi jégg waaw moom de lu ko sëñ bi sant rek dox na ko ci sama jëmm ndax man maay koo xam ni la sëñ Moussa Ka waxoon ni maa ngi wëndeelu ni ngelaw dootuma toog ci xarnu bi xam naa bu ma dalu tit jege naa kum dal waaye moom saa su nekk moo ngi woote téléphone di bëgg di ma teg bët su ma ko toppoon ci sama gàtt xeluk doomu aadama su ma ko ci toppoon fu ngeen ma seen may waxtaan mooy toog ci sama wet ndax amee na disponibilité noonu joxe na ma noonu boppam li ko sëñ bi sant def na ko joxe na ma noonu boppam man la leer ni rek su ma ko toppee ci saayir mën naa koo gaañ du gaañu nag ndax liggéey sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké dafa waxoon du ma ci yërëm kenn waaye moom futti ku ànd ak man jaral na ko lu ko ëpp sax te jéem na ko ba sonn man maay koo xam ni rek dama bëgg di doxal sama bopp lépp rek te buñ la jegee ñoom duñ la bàyyi nga def dara maa ngi ñaan yàlla mu yeggale la foo xamul sax foofu waxtaankat di yegg yàlla na nga ko romb ci barke sëñ Touba yéen a nu war a raw ndax sëñ Touba dara jaam day xëy di yokk dafa wax ni dara jati taalu walay sa tan xafit sëñ Touba dara jaam day xëy di yokk yoonam wi kanam la jëmul ginnaaw ku la mujj ñëw moo la war a raw man li ma gëm mooy yéen a ngi dem ci sunu kanam léegi waaye nag ku mel ni Saliou moom yàlla tàggat na ko ba damaa bëgg kuy waxtaane sëñ Touba ba noo mel neex na bay waxtaane ku tedd man noonu lu ma yàlla dimbali na ma ba kuy waxtaane sëñ Touba ku ma gis muy waxtaane sëñ Touba lu mu tedd xeeb naa ko parce que damay séen sama bopp ci ñoom damaa bëggoon a nekk 80 personnes fu ne ma taxaw fa ni borom Touba nee na ubbi bopp nit ñi ci borom Touba te mënumaa doon ñaari nit moo tax kuy waxtaane borom Touba pour man nga remplacer moo tax nga may neex man dama leen a bëgg ñoom ñuy waxtaane si ñoom xale yi waxtaane sëñ Touba yëpp yàlla dogal na maay seen xarit ñoom ndaw ñu jóg di waxtaane sëñ bi di ko jéem ñëpp maay seen xarit parce que maa leen jox loxo man ñoom laa bëgg ñoo may defal li ma mënul parce que man kenn nit rek laa mën a nekk est-ce que mën naa nekk di waxtaan aslem nii di waxtaan ndar ci benn heure bi mënul nekk faw am ku dem ndar buñ gëmee loolu rek suñ noppalu nag mënumaa fanaan fii fanaan Jurbel mënumaa fanaan fii fanaan Kaolack te sëñ Touba yëfam yi daj na àdduna dañuy yaa malikal mulki lii wasanta duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàlla kooku fu ne dinañ ko fa tàntal kon ñii dañoo war a bari yàlla na yàlla dëgëral leen maa ngi nuyu sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Mouhamadou Yaddaali Fall moom Cheikh Moustapha Fall mu maam Cheikh Rahim Fall aboori Jalulaay Fall Njaga ñoo ngi lay ziyaara bu baax di la jox cër
xam naa li may tëje mooy wax ci Cheikh Modou Moustapha Fall bu ma waxee Cheikh Ibra Fall sax mën naa sori waaye ma wax ci Cheikh Modou Moustapha Fall ñaari baat jox leen rajo bi maam yi sëñ maam Cheikh mii Serigne Touba moo ko wax ni Moustapha mu wuyu mu ni ko kudul man du sa baay Ibrahima Fall war na lay màggal parce que bi ñuy woote pour takkal Blaise Diagne croix légion d'honneur ci Ndar kuy kilifa diine woo nañ la bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbakkeem borom Touba di dem Cheikh Moustapha Fall maami kii la àndal keroog wax nañ ni jabari gouverneur nasaraan bu jigéen bi mu nee tëll ci saal bi ku fa toog di kilifa dalaa jox loxo daa dox ba tolloog yow jox la loxo jabari gouverneur waaye wax nañ ni bi muy nuyoo di nuyoo ba jub sëñ Modou Moustapha borom Touba Cheikh Moustapha Fall maami kii moo jóg gàttandu loxo bi ni ko man mën naa jàpp sa loxo kii doomi borom Touba la du nuyu jigéen daal di wëlbati tubaab bi te booba nit ku ñuul du xool tubaab waaw Cheikh Moustapha Fall la def loolu moom am Cheikh Ibrahima Fall booba Cheikh Modou Moustapha borom Touba la àndal tubaab bi di nuyu kilifa yépp ñu koy jox loxo par force tubaab bu jigéen bi di nuyu kilifa yi ñu koy jox loxo parce que sëñ ñoo bañ bi mu jubee Cheikh Modou Moustapha borom Touba sëñ Modou Moustapha Fall ni bërët jàpp loxo tubaab bi ni ko man de ñeme naa sañ naa téye sab loxo waaye kii doomi borom Touba la du nuyu jigéen wëlbati loxo bi wëlbati jëmmi tubaab bi jàll keroog wax nañ ne am na kilifa gu fa toog ab taalibeem tim ko naan ko yaay Salma Sita yaay nangam Cheikh Moustapha Fall dani ñaadam ba tolloog moom ni kilifa ga fëkk mu xool ko mu ni ko jógal dem nuy ji kële doomi borom Touba la kilifa ga ni bëreet mu ni ko doon wax Salma Sita bu ma déggaat sa baat yow sama waajur wi ma jur ki ma meññi nga xam ne maay am caatam xam nga bi nga xamee ni Cheikh Moustapha Mbacké dem na bis bi Cheikh Modou Moustapha Fall di jox boppam sëñ Fallu dana ko waaw Moustapha Fall bu kenn ñëwutoon te nga ñëw yow mi fi nekkal Baye Cheikh Ibra ma gëm ni maay borom Touba waaye bu ñëpp ñëwoon te ñëwoo du ma gëm ni maay borom Touba daal ni ko waaw ànd ak Cheikh Moustapha nga waroon a def jibbi àjjana waaye dolli naa la juróomi at ci sa dund sëñ Fallu Mbacké di ko dolli naa la juróomi at nga gungee ma ko ndax 50 la dem kee 45 la dem Cheikh Moustapha Mbacké borom Touba moom mu dem 50 sama baay nee na ma benn oto man chauffeur bi sëñ Fallu Mbacké Cheikh Moustapha Fall maa ne ci ginnaaw sama baay nee na ñu ñëw fii ñuy takkal Lamine Gueye les Blaise la woon lii Lamine lañ doon takkal croix légion d'honneur sama baay nee na ma bi ñu nekkee ci salle bi Cheikh Moustapha Fall moo ma féete rang bi maa ko féete yoon bi nee na ñu def discours bi ba noppi takkal Lamine Gueye sama baay nee na bi ñu takkalee Lamine Gueye ba noppi Cheikh Moustapha Fall daa jóge ne la fël sama tànke ni ma may ma nee na ma may ko mu génn dox ci couloir bi dem ba tolloog Lamine nee na dindiwul péng bi dafa teg loxoom lonk baaraamam ci impingle bi ci costume bi bës ko bi mu fittee nee na costume bi daa xëtt mu ñëw takkal ko Alaaji Fallu Mbacké mi àndaloon ni ko yow la fi sa baay def lu jar croix légion d'honneur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf li ma lay wax nag ki ko fekkee moo ma ko wax te moo ma jur man mooy sax baay Cheikh Moustapha Fall ay góor kooku mooy góor jërë ngeen jëf jërëjëf Sina Ousmane yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga màggate ci sa kanamu way jur wa ci barke borom Touba ku yor njariñu jaam ñi daa war a gudd fan borom daaru nóoréy nii yàlla na fi yàgg wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi borom daaru nóoréy nii waaw Cheikh Moustapha Fall mooy maam Cheikh Ibra Fall yow waaw xisab aboori jàllulaahi laa lay jox rek kon jox rajo bi sëñ Mourtala Mbacké yàlla na nga fi yàgg barki Alaaji Fallu Mbacké sa maam daa tudd sëñ Aliou Fall Mbawar rakki Cheikh Mor Talla Fall maam yi sëñ Cheikh Khadim Fall mi sëñ Cheikh Khadim Fall maamam sëñ Aliou Fall Mbawar la bokkal ñaari waajur Cheikh Mor Talla Fall mi doon ñaareelu xalifa ak Cheikh Ibra Fall sëñ Aliou Fall Mbawar la bokkal waajur wu jigéen ak wu góor mooy rakkam ma nga ganee jamono tasineer biñ ko jëlee Ndar yóbbu ko Jaara
ca Gànjool foofa mooy Tasineer fañ ko yóbbu woon dañ doon manigancé ngir génne ko dëkk bi moom Cheikh Ibra ndax ni mu doon influencé nit ñi booba sëñ Tuubaa nga géej ñu wutal ko Tasineer googu mu ñëw ñu ni ko dañ laa bëgg a wutal foo dëkk fii mais dañoo bëggoon mu génn dëkk bi nag mais ci xel lañ ko teg mu ne leen fi ngeen ma jëmee nu mu tudd ñu ni ko Jaara mu ne yéen a ma sa wax ni doomi Jaara gërëm na ma may liggéeyal doomi Jaara ngeen sancal ma fu tudd Jaara man de sant naa leen gërëm naa leen yéen a ma wax ni doomi Jaara gërëm na ma. Tasineer googu la Cheikh Serif Assane Fall ganee jamono en 1900 net mais rakkam sëñ Aliou Fall Mbawar fa la ganee jamono Cheikh Serif Assane Fall ak sëñ Modou Moustapha Fall mii ma doon waxtaane soxna Astu Silla jëlleerlu moo leen jur ñoo bokk ndey ak baay Cheikh Mor Talla Fall bokk ak sëñ Aliou Fall Mbawar ñaari way jur foofa la tudde sëñ Aliou Fall Mbawar tudd ba noppi ni adoom ndax xam ngeen ku ma ko tudde ñu ni teg mu ni laaj leen ma ku ma ko tudde ñu ni ko Fall bëgg nañ koo xam mu ni Seydina Ali laa ko tudde karamallahu wajhahu maam Seera Fall lay wax en 1900 at mooma la sëñ Cheikh Awa Balla Mbakkeem borom Darou Mouhty gane jamono ca la Cheikh Serif Assane Fall gane jamono ca la Cheikh Aliou Fall Mbawar rakkam gane jamono 1900 ndax xam ngeen lu tax ma tudde ko ñépp ni teg Cheikh Ibra Fall ni danoo xare Badar ba xare bi jeex kon moom ndeke fekk na ko bis boobooy suma naxaa mina sama xaylun wa jundun azuma ila raisil kurama bisran bi xayri wakam yi Cheikh Ibra Fall ni danoo xare Badar ba xare bi jeex ma mel ne kuy dallu Seydina Ali dañal ba tolloog man ëyuma nee na ma xool ko mu ni ma ana yow a kan maam Seera Fall nee na ma aj sama loxob ndeyjoor bii mu gis ñu bind ci sama ron poqtaan mi abu rijaalullahi bàyyi góor ñay fanaan yi ca yàlla abu rijaalullahi nee na mu fasanteeg man kóllëre ci sama tur woowa nee na kóllëreem googa woon ca Badar moo waral ma tudde ko sama doom ji Aliou Fall wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla nañ fi yàgg a daje yàlla nañ fekke déwén fekke yombul waaye yomb na yàlla nañ fekke déwén ci barkeb Serigne Touba barkeb borom Darou Mouhty ak maam Cheikh Ibrahima Fall barke Alaaji Fallu Mbakke salaamaaleykum professeur maa ngi lay bëggee bu baax maa ngi lay bëggee professeur maa ngi lay bëggee bu baax a baax di rafetlu sa taxawaay ci bis bii saa buñ fi ñëwee fekk la fi nii yàlla nanu la fi yàgg fekk te yàlla defal la wér ak kattan ak i xéewal barkeel sa njaboot ci barke borom Touba jërëjëf professeur. jërëjëf Serigne Saliou ridan wa rahmatan wa baraka aj nga baar bi foo xamante ne macha allah. Seydina Ali lii ma yor dañoo wax ni Ndella Couture moo ko décoré Seydina Ali professeur ñu ni ma naa la ko jox déet man dañ maa sant ma jox la ko rek ay maa la ko décoré waat barke maam Serap Fall joxal ma barke maam Serap Fall indi ko téyel nii waaw dama la ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal téyel nongul jox nga ma ko maa la ko joxaat ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal barke Cheikh Rafal waaw déedéet barke maam Cheikh Rafal jël ko ngir jëmmi borom Touba jël ko ngir jëmmi borom Touba léegi nii bi ma lay wax ni saa yu ma ñëwee fekk la fi nga taxawee nii xam nga saa boo taxawee fii yor micro central bi da ngay tekki garaatub la nga jàngoon ak professeur ga ngay dégg ca école baag lépp da nga koy dagg